تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريج، وذلك من حب الحبيب محمد حبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بصبر. يا أئمة الشيخ عندي فاحضري أبدا كن فرد الكل محفوظا من الزلل. أما بعد ñi ngi nuyu ñëpp waa Touba Info ñu ngi di nuyu di leen ziara di leen nuyu ci di nuyu lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu képp koo xam ne mi ngi ànd ak ñun ci Touba Info. ñi ngi ndokkal ñëpp ci weeru koor bu mag wi di wax ne yàlla yàlla nanguñu suñu koor ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. téere bi mooy liñ bëgg a firi fawaid wa xikam an mawlana cheikh al islam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. ay njëriñ ak ay xikam yoo xam ne dafa bàyyi ko ci sëriñ bu mag boobu muy mawlana cheikh al islam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu ci téere boo xam ne suñ maam Seydi Moustapha Guèye moom moo ko dajaloon tuddee ko fawaid wa xikam an mawlana cheikh al islam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. wa qaala cheikh sëriñ bi waqaala wax naa cheikhu sëriñ bi moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu anna laa nag yàlla tabaraka barkel na wa taala tumu kowe amar naa digal nañu bi ma yanfa'una lépp lu ñu jëriñ. yàlla mi barkel te kowe digal nañu loo xam ne daf ñu jëriñ. yàlla lépp lu mu digal jaam bi rek bàyyi daf ñu bëgg wax ne lépp lu yàlla digal jaam bi rek ne def loolu moo gën ci jaam bi. wa xaraama mu xaraamal alena ci ñun maa yadur naa la ñuy lor faqat dong. kon lépp lu yàlla digal jaam bi rek loolu njëriñal jaam bi la, waaye lépp loo xam ne yàlla da ko tere jaam bi ni bul jegee bul laal loolu boo seetloo yaa dégg lor la ñeel jaam bi, ndax yàlla amul intérêt di tere dara jaam bi. lépp lu mu digal jaam bi rek loolu njëriñal jaam bi la, ndax yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa ilallah wallaahu al-ghani. yàlla mooy ghani nag mooy yàlla dafa doolu wulis mbindeef yi ñoo soxla yàlla, waaye yàlla moom dafa doolu wulis mbindeef yi. kon lépp lu mu digal jaami yàlla yi loolu njëriñ la ñeel leen ñoom, njëriñ li ci ñoom lay delloo. lépp loo xam ne da leen koo tere lor ma ngi ci te lor gi ci ñoom lay delloo. mu ne Cheikh Ibrahim ne wa awlu ruknu ponk yi bi ci njëkk fi diini ci diin kalimatu tawhid mooy baatu tawhid bi. lislaam am na juróomi ponk mooy shahadatu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa'i zakati wa sawmi ramadana wa hajjil bayti man istataa ilayhi sabila. mooy wax ñaari baatu seede ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ak taxawal julli ak joxe asaka ak woor weeru koor wi nga xam ne ci lañ nekk ak haj néegi yàlla bi ak joxe asaka. mu ne nag ponk yi bi ci njëkk mooy kalimatu tawhid nag buñ ko waxee mooy laa ilaaha illallah. laa ilaaha illallah moo ñu tuddee kalimatu tawhid mooy baat bi nga xam ne day tegtal wéet ak yàlla, mooy baat bi nga xam ne day tegtal amu yàlla. qaala taala yàlla wax na yàlla muy koy wax na ne faskuruni azkurukum, faskuruni tudd leen ma askurukum mu tudd leen ma tudd leen. yàlla wax na ci alquran ne yaa bani israila uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum alal alamina. yéen waa bani israila na ngeen fàttali sama xéewal gi ma leen defal, man maa leen muccal ci maa leen gënal ci mboolem seen mbindee fi jamono. waaye sa nga ba mu ñëwee ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne faskuruni askurukum, su ngeen ma tuddee rek ma tudd leen. yàlla wax na ne ana jalilu man zakarani, maa ngi toogaale képp koo xam ne danga may tudd. képp koo xam ne tudd nga ma sa bopp man yàlla ma tudd la sa bopp. soo ma tuddee ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo moo xam ne moo gën ci mbooloo mi nga tudd. jaam bi su ma dikkalee di dox man ma dikkal ko di waaxu, su ma dikkalee di waaxu man ma dikkal ko yaa ngi dégg tatafu ko, bu ma dégg jigéen lu benn sebre man ma jigéen la ko baaxaw lu tollu mooy xasabu. jaam bi daal du dañ di ma bëgg di ma jigéen digal ba ma nekk ko nekk ay loxom yu muy téye
nopp nekk ay nopp mi muy dégloo, nekk ay tànk mi muy doxee, su ma laajee su ma ñaanee ma jox ko, su sakku si man musalu naa ko musal. kon tudd yàlla googu mooy baatab laa ilaaha illallaah, ngeen lu bari moo ci nekk, ngeen lu foor moo ci nekk. yonent wax na ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaaha illallaah, man ak yonent yi muy jiitu yëpp waxuñ baat bu gën baatab laa ilaaha illallaah. yàlla waxal ci hadiisul qudsi ne laa ilaaha illallaah xisni man qaalaha daqana xisni wa man daqala xisni amina min xadaabi. yàlla ne laa ilaaha illallaah mooy sama tata mooy loolu nga xam ne yéeféer yi wala arab yi dañ ko doon am, suñ xëree ba jaaxle dañ ciy dugg, buñ ci duggee rek kenn du ko mën a tuddi. yàlla ne képp koo xam ne wax nga laa ilaaha illallaah rek dugg nga ci tatu googu, te képp koo xam ne dugg nga ci tatu googu yaa ngi dégg mucc nga sama mbugal. am na benn saaba bu ñu tuddee Duhyatul Kalbi dafa lu bon lu ne ci jamono yi jaahiliya ba saaba yu bëri merewoon ko. ñu teg benn bis rek yàlla waxyu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne tey Duhyatul Kalbi dana ñëw pour tuub. ba ko yonent bi séenee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo lalal kaalam bi, Duhyatul Kalbi ñëw jaar ci biir kaala bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuubal ko. yaa ngi dégg Duhyatul Kalbi toog di jooy, fekk dundoon na juróom benn fukki at ci biir jaahiliya muy jooy. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko looy jooy gannaaw ba nga duggee ci biir diine l'islam? mu ne dama def loo xam ne yaa ngi dégg lu rëy la, yaakaar naa ne yàlla duma ko baal. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan la? mu ne dama yoroon juróom-ñaar fukki doom yu jigéen yëpp ma reere bañ dee ñoom ñëpp. yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ko li ngay def lu bon la, waaye nag yàlla jégal ndax al islam yajub ma qablahu. parce que Duhyatul Kalbi moomu lem def ci bakkaar lu mu rëy bu waxee baatab laa ilaaha illallaah rek yàlla da ko jégal bakkaar ab juróom benn fukki at. ba amoon na maqaama sax léegoo-léeg Jibril buy ñëw ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ne ci melokaanu Duhyatul Kalbi la daa ñëwee léegoo-léeg. kon muy baat boo xam ne baat bu for la, boo ko waxee rek génn nga ci kër ak texee di dugg ci kër ak texee, mooy baatab laa ilaaha illallaah. yonent waxoon na ne jadidu imaanukum bi qawli laa ilaaha illallaah, na ngeen beesal seen gëm yàlla ci wax laa ilaaha illallaah. man qaala laa ilaaha daxal janna in sarafa, képp koo xam ne wax nga laa ilaaha rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga dugg aljanna. kon mooy kalimatu tawhid. bàyyi ne kon am na ngeen lu rëy, fazkuruni azkurukum walaw kaana bu nekkoon haada lii la kafaa dana doy fi manaqibi dikrillah ci ngeen tudd yàlla. su nekkoon ne lii rek la yàlla wax ci ngeen tudd yàlla, tudd leen ma tudd leen rek, su nekkoon loolu la ci yàlla wax mu ne kon doy na ci ngeen. waaw kon nag nañ bëri li tudd yàlla. bàyyi mi nettali ci haj dafa wax ne yàlla wax na ne buñ génnee ci aj gi nañ tudd yàlla lu bëri comme suñ bàyyi ni ñun tuddee yàlla. loolu la yàlla wax fazkurullaha ka zikrikum abaakum aw asadu sikran. mu ne képp koo xam ne daa dugg ci pay yàlla bi boo génnee ba xam yaa ngi dégg fanaaw mu ne nga bëri looy tudd yàlla. tudd yàlla nag dafa mel ni xeer nag boo koy toj nu mbooloo mu gën a bëree mu gaaw a toj. moo tax ñu bëgg ñuy bëgg nit di tudd yàlla ci mbooloo, ndax mbooloo moom tey dafa mel ni ñoo xam ne dañoo toog seen xol yi nekk wow bu mu nekk ay xeer. buñ tudd yàlla ci doole googu noonu rek dafa mel ni loolu mooy toj, yaa ngi dégg seen xol yi. kon loolu rek bu nekkoon ci ngeen tudd yàlla doy na. wali tawhid ñeel la tawhid mooy ñeel la baatab laa ilaaha illallaah salaasul aqsaami ñetti xaaj. laa ilaaha illallaah dafa am ñetti xaaj. dafa am xisru, am lubbi. dafa am xisru mooy dafa am xollit, dafa am saalu saal mooy dafa am diw am diwi xisru ak lubbu nga xam ne loolu bàyyi ñaanoon ci wéy bi na wala yakku xisru din xadu muhibbina bal li lubbi maada ataayi. kon tawhid am na ñetti xaaj. am na lu ñu tuddee tawhidu zaat nag mooy wéetal yàlla ci jëmmam jë. qul huwallaahu ahadun mooy qul huwallaahu ahadun ne yàlla kenn la. wéetal yàlla ci ahadiyatu bokkut ak waxadiyatu moom buñ ko waxee rek loolu du tegtal zaatu du tegtal ahadiyatu, ndax buñ ñëw waxadiyatu mën nañu jàll wax ñaar wax ñett, waaye bu ñu waxee ahad mooy tegtale kenn ak yàlla gi. waaye nga gis ne Bilaal ba ko doon gaa yi di mbugal di ko teg xeer bi, yaa ngi dégg mu wax naan ahad maanaam yàlla kenn la, fekk boobu mu ngi ci hadratul ahad di junj, yaa ngi dégg pay yàlla bi. bu ñaareelu nag mooy tawhidu sifaat yi mooy wéetal yàlla ci melam, nga xam ne yàlla ni mel amul kenn ku mel noonu, laysa kamislihi shay'un. bu ñetteel mooy tawhidul af'aali mooy wéetal yàlla ci ay jëfam. yàlla ngi wax ne laa yus'al ammaa yuf'al, yàlla kenn du ko laaj lu muy def, hum yus'aluuna te mbindee fi ñoom dinañ leen laaj, yaa ngi dégg lu ñuy def. kon tawhidu zaati ak tawhidu sifaati ak tawhidul af'aali
wéetal yàlla ci jëmmoom ak wéetal yàlla ci meloom ak wéetal yàlla ci jëfam loolu da ngay gis ne am laa ilaaha illallaah am na martaba ñetti yooyu waaye ba tey jeexut ba tey qaala Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu Cheikh Ibrahima wax na ne laa ilaaha illallaah am na ay tawhid am na ay xaaj am na tawhidul xam am na tawhidul xaas am na tawhidul xaasul xaas loolu la bàyyi di firi qaala Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu inna laa ilaaha illallaah mu ne ñeel na laa ilaaha illallaah laha maratib am na ay martib al martabatul am wal xaas wa xaasirul xaas martabatul am mooy martab am bi nga xam ne mën naa ñëwaat tolloo maqaamul islaam maqaam iman ak maqaam ihsaan bu ne martabu am bi mooy tolloog laa ilaaha illaa huwa ku ne laa ilaaha illaa huwa ñi wax loolu ñooñu dañoo faddu pay bi li annahum ghaa'ibuna dañoo faddu pay bi moo tax ñuy wax laa ilaaha illallaah ndax ba wax na ne al ghaybu ghaybaani faddu ñaar la ghaybun qaaba anhu wa ghaybun xibtu ank ghaybun xibtu anhu wa ghaybun gaaba ank xeebu ñaar la xeebu goo xam ne yaa faddu ak goo xam ne moo la faddu am na xeebu goo xam ne moo la faddu dalaa faddu gisoo ko aljanna haras kursiyu xurul xayni safara yooyu ñoo la faddu waaye pay yàlla bi alxadratu hiya ma xaabat bàyyi ne pay yàlla bi mu faddu mu ngi fi yaa fi nekkul waaye heure bu fi nekkee da nga ko gis kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci martaba xam mooy laa ilaaha illaa huwa ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci martaba bu njëkk bi ndax ñoom dañoo faddu pay bi moo tax ñu ne laa ilaaha illaa huwa waaw dara amut lu mooy moom gisoo ko parce que boo ko gisoon da ngay wax ne yow yaa fi nekk waaye gannaaw gisoo ko moo tax nga wax laa ilaaha illaa huwa martabatul xaas mooy laa ilaaha illaa anta laa ilaaha illaa anta mooy ñi nga xam ne ñoom ñu ngi teew ak pay yàlla bi ñoom ñu ngi fi bi yàlla mu ngi fi ñu ne laa ilaaha illaa anta bi nga xam ne yonent yàlla Yunus moom la diyaalo nag yàlla ci biir jën bi laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin boo mooy martabatul xaas ñi nga xam ne ñooy dund ci maqaamu iman wa xaasirul xaas nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci libbu libbu ba bàyyi doon ñaan mooy ñi nga xam ne ñoo wax laa ilaaha illaa ana dara ne ko fi lu mooy man waaw laa ilaaha illaa ana mooy ñi nga xam ne yàlla dugg nañ ci pay yàlla bi ba yàlla di wax seen làmmiñ comme na mu waxoon ci garab ga ne laa ilaaha garab ga waxoon yonent yàlla Muusa inni ana allah laa ilaaha illaa ana fa'budni man maa yàlla waaw bàyyi ne garab gi waxut waaye yàlla waxee ci làmmiñu garab gi loolu nag moo la Cheikh Ibrahima ne mooy lubb lubb loolu lay junñi feneen ne wala yàkku xisru diine xalda muhibbina bali lubbi maataatayi wala yàkku yàlla bu mu nekk xisru diine xolliti diine xasa muy cur muhibbina ñeel ko ñu bëgg baax na xolliti diine nag mooy maqaamul islam bal bay lubbi na am kay li ñuy tuddee lubbi mooy gerte bi xollit bi mooy xisru bi yaa ngi dégg xollit bi nekkaat ci kaw mooy lubb bi waaye lubbi nag mooy diw bi nga xam ne mooy nekk ci biir moom lañ soxla mooy maqaamu li nga xam ne mooy ihsaan te fa muy yeggee mooy almaarifatu billah wa tafsiru maani salaata mu ne bu ñu bëggee firi ñetti maanaa yi tawhidul xaam tawhidul xaas mooy lan mooy laa ilaaha illaa huwa maanaaha luy maanaa laa ilaaha illaa huwa laa ilaaha illaa anta luy maanaa laa ilaaha illaa anta laa ilaaha illaa ana luy maanaa laa ilaaha illaa ana mooy laa ilaaha illaa huwa maanaa mooy laa maabud amul ku ñu war a jaamu bi xaqan ci dëgg-dëgg si waaw ku dul moom amul ku ñu war a jaamu ci dëgg-dëgg lu mooy yàlla laa ilaaha illaa anta maanaa mooy lan laa maqsuudu bi xaqin si waaw laa maqsuud amul ku ñu war a jublu bi xaqin ci dëgg-dëgg si waaw ku mooy yàlla laa ilaaha illaa ana nag luy maanaam mooy laa mawjuud bi xaqin si waaw laa mawjuud dara amut bi xaqin ci dëgg-dëgg si waaw ku mooy yàlla ñëpp xam nañ yaa ngi dégg dara amut fal azma wal awsaf wal kawnu jumlatan xaqiqatu ayni zaati wala qadiru atadlu la wixi fii ka tajallati wa taxsibuha gayran wa gayruka laysati kon laa mawjuudu bi xaqin si waaw wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba tey bàyyi mi ngi ci ponk bu njëkk ci biir diinul islam nee na afdalu ma qultuhu li gën ci li nga xam ne wax na ko ana man wa nabiyuna ak yonent yi min qabli ñi ma njëkkoon laa ilaaha illallah man ak yonent yi lañ yi nga xam ne ñoo ma njëkkoon waxuñ baat bu gën a baatab laa ilaaha illallah wax nañ nag yonent yàlla nu moo njëkk a wax laa ilaaha illallah zahabal kullu fa lam yabqa illallah ba mu duggee ci tuufaan ba yaa ngi dégg ci weeru Shaaban ba ci weeru Muharram fukki fan ci Tamxarit mu teer ba mu teeree gis ne lépp àddina bi yëpp dal nay raf dara desul lu mu yàlla mu ni laa ilaaha illallah zahabal kullu lépp dem na wala mu yabqa illallah yàlla rek ma fi des kon baatab laa ilaaha afdalu wujuhi dikri fasqal bial xumru tafuz bi zuxri baane wa man qaala ku wax laa ilaaha illallah maratan benn yoon maratan waxida benn yoon
fil humri ci dundum xaraja dana génn min daairati saqaawati ci kërëg texe di illa daairati saadi jëm ci kërëg texe su ma xaraja topp mu génn min daaratul kufri ci kërëg weddi yàlla ila daaratul islam jëm ci kërëg islam in uridu al islam astata'tu ma tawfiqi illa billah tawakkaltu alayhi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.